أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngoo suñu mbir jotaluñu suñu mboolem càkkutéef ci barke Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu maa ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Seydi Tidiane radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass moo ko taggee ci tuxfatu atayibul anfaasi nga xam ne mu nga wax naan fali ñeel na ma man baay fii tariqil xadmi ci yoonu xatmu bi ahmada manhaju mooy sama yoon baay mu ne man daal tariqa tijaan dégg nga mooy yoon bi nga xamante ne moom laa jàpp muy sama yoon waa ma tariqul xayri yoon bu dut yoonu tariqa tijaan bii daal laa ataña xëju man duma ko yoonoo dégg nga tarixa yi bari nañ lool ci limu yu bari ba takk ko sax day jafe ndax lu mu bëree waaye Baay daal moom nee na dégg nga tarixa tijaan moom la jàpp muy yoonam tariqu mu ne yoon la boo xamante ne tufa def na jéggale bi xaa ci moom aljaraimu tooñ yi mun a tariqa la boo xamante ne moom tariqa tijaan doo ko jàppee di ko jëfandikoo mu ne mboolem rëcc yi nga def rek yàlla da la koy jéggal kullaha léppam nag da koy demee mu ngi mel nii rek dégg nga jël ñax mu wow kosta beneen almet rek sànni ko ci gis nga ni muy lakkee ñax mi ni mu koy gaaw a demee moom ñax mi mu jeex takk mu ne tariqa tijaan doo ko jàppee di ko jëfandikoo dégg nga noonu lay demee say bàkkaar lépp nag wa waalijuha mun a aji tàbbeem nag mu walla ju aji tàbbi la fi lii na ci àjjana lii na bàyyi mu ne képp koo xamante ne tàbbi nga ci tarixa tijaan maanaam jàpp nga tarixa tijaan dégg nga mu ne ca dëkkuwaay ëllëg mooy àjjana lii na dégg nga te jullit ñëpp nag foofu rek lañuy ñaan pour ëllëg ñu dëkkee fa duñ delloo ci yërmande yàlla bàyyi mu ne doo jàppee tarixa tijaan rek foofu ngay tàbbi ci janatu xaliyin Seex al Islaam mu ne radiyallahu anhu xakaftu maa ngi sax nag xaalaa baabil humaami ci buntab sang bi dégg nga te mooy buntu Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu man foofu laa sax man bàyyi wa man ak képp koo xamante ne kaza naka noonu sax na xaalaa baabi xirqin dégg nga ci buntab sang bu kay boobu noonu dégg nga maa ji din kay aji tedd xat yu wala ju def na koo tàbbal xel yi na dégg nga mu ne képp ko man ak képp koo xamante ne sax nga ci buntu Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu dégg nga Cheikh Tidiane moom nga xamante ne ku tedd la mu ne du boobaa nag dégg nga dañ lay tàbbal rek janatul xel yi na àjjana xel yi na bàyyi mu ne wa inni naka man wa in jalat donte bëri na xumaa mi samay njàqare waa sabat te sax laa ataxan waju duma jeng ilaa xayri xaasal baabi jëm ci lu dul bunt bi bàyyi mu ne samay njàqare luñ bëri dégg nga du ma fëgg beneen bunt lu dul buntu Cheikh Tidiane Serif rek radiyallahu anhu mu ne buntu boobu lay fëgg du ma jeng dem ci beneen buntu lu dul buntu ci Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu moo tax doo jàppe ci dara danga ciy sax bu ko jàpp ba pare dem di ut leneen di ko utal ndend te fekk tarixa Tijaan moom amul ndend Seydi Tidiane radiyallahu anhu amul ndend doo xasee jàpp ci moom rek ci moom da ngay jàpp ku ko xas ba xam dootu xam keneen Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass alkawlaxi Tijaani radiyallahu anhu mu ne wa masnaduna sama sënët wala nga ne sama wéeruwaay nag Abdul Ilahi mooy jaam ak yàlla bi dégg nga te mooy alaaji Abdoulaye Niass Baay mu ne
man maa ngi wéeru ci sama baay alaaji Abdoulaye Niass te baay duy waxee alaaji Abdoulaye te bu ci baayam waaye mu ngi ci nam sëriñam wala yàlla bu mag ba borom xam-xam bu mag ba borom wilaaya bu kawe ba kooku la ci nam bi jaahihi ci darajaam moom alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu uraaji maa ngi yaakaar alxalaasa ak sell wala nga ne ak xettaleku min xaduwin tukkee ci noon yi yu sa jiiju dégg nga def na boog def na rabbu dégg nga wala nga ne buy jaxase noonu bi nga xamante ne mu ngi jaxase wala mu ngi rabbu ay mbir jëmee ko ci man dégg nga mu ne daal maa ngi xettaleku maa ngi yaakaar di xettaleku ci darajaay alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ba nga xamante ne dégg nga lor yooyu ak ci siman kazaaka naka noonu bàyyi mu ne kazaaka naka noonu alxayaasi dégg nga muy Cheikh Ahmad Sukayri Dia radiyallahu anhu alhamdulilah ak Cheikh Ahmad Abdoulaye radiyallahu anhu bi jaahihim ci seen daraja ñoom ñëpp uraaji maa ngi yaakaar fu yu dan ay faydu dégg nga bàyyi mu ne maa ngi yaakaaree am ay faydu ci dégg nga darajaay Cheikh Ahmad Sukayri Dia radiyallahu anhu ak Cheikh Ahmad Abdoulaye xalifa Cheikh Tidiane yu mag yooyu wala yàlla yu mag yooyu nga xamante ne dégg nga kenn nattablewul seen wilaaya mu ne maa ngi yaakaaree ci ñoom daal ngir yàlla may ma ay faydu misla juudin yu mel ne ki taw nag faydu yoo xamante ne day dotteeku dégg nga comme taw yu sa jiiju buy saji taw yoo xamante ne dafay saji rek dégg nga wala nga ne dafay dotteeku rek day tuur rek di war ndox mi di wàcc rek di wàcc rek dégg nga wàcc goo xamante ne dafay bëri te gaaw dégg nga ma ne maa ngi yaakaar ne yàlla may moo ay faydu yu mel noonu jëm ci man ci barke ñooñu nga xamante ne ñoom laa tudd léegi bàyyi mu ne bi jaahi tamasini ci darajey Cheikh Ali tamasini radiyallahu anhu alfaridi kay aji wét dégg nga ci ndend waqat mi naa kay suñu sang himaami kay suñu keno zahimi kay suñu njiit nax jëwoo yoonam laa yu ma raju def ko jaxase bàyyi mu ne kenn du jaxase dégg nga yoonu Seydi Ali Tamasini radiyallahu anhu ndax yoonam moom Seydi Ali Tamasini mooy yooni Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu dégg nga moo nekkoon xalifaam moo nekkoon itam taalibeem bi nga xamante ne dënkoon na ko njabootam dégg nga dënk ay mbóot yu bëri yoo xamante ne mu ngi ko wax ne na ko jëmale ci taalibe yi ak ci njabootam mu ne kooku nag di Seydi Ali Tamasini radiyallahu anhu dégg nga ku wéet la dégg nga ku wéet la ci maqaamaam dégg nga ci cappaacoli yi wala yàlla yi nga xam ne cappaacoli yi lañ kenn la ñuy doon ci seen maqaama dégg nga moom ca la bokk mu ne kooku nag di Seydi Ali Tamasini mooy suñu sang dégg nga mooy suñu keno mooy suñu njiit itam Seex al Islaam mu ne wa jaahi rasulillahi ak ci daraje yonent yàlla ma sallallahu alayhi wasallam cheikh imaamina kaay sëriñu suñu njiit bi atix waay noppalal lii ñeel ma allazi ca la nga xam ne ahwaahu dana sopp ko bàyyi mu ne ci daraja yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy sëriñu Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy suñu njiit mu ne noppal ma waay noppal ma dégg nga ci sopp gi nga xamante ne sopp nañ ko ko
mu ne Seex al Islaam mu ne te fariju yàlla nga yërale xami sama njàqare daal yàlla nga ko demee yàlla nga ko effacé yàlla nga ko yóbbu xaala yi yàlla nekk ci moom salaatu ilahina juleeg suñu borom bi bila haddin ci lu lim mu ne daal juleeg borom bi yàlla nekk ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam julli boo xamante ne amul lim maal ali ànd ak waa këram wala asxaabi ak saabaam yépp nag tu zabraju boog dana taral boog dana taaral dawman ci sax ba abadan kon nag fii la xasab dee ñu ngi yem fii incha allah lépp luñ ci jum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yal na yu ñeel ñu yal na yàlla demee suñu mbooloo mi njàqare suñu mbooloo mi dégg nga ayib mboolem loo xamante ne noonu yi ñu ngi koy ñu ngi koy jël jëmee ko ci taalibe yi yal na yàlla fekk loolu ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu jamono lu mu jaxasoo yal na yàlla muccal Sénégal ak ñooñu Sénégal ak ñi dëkkee Sénégal yal na yàlla dott fi ay teranga ci barke weeru koor bii nga xam ne ci lañ nekk yal na yàlla dimbale ñu ci ndogu yu neex ay naan yu neex ay lekk yu neex nga xam ne si yéen yi ak saar yeeg jóobeen yi soxla nañ ko lool ak daraame yi yal na yàlla nangu suñuy dundale waaye itam suñuy julli farata ak suñuy naafila yal na ko yàlla nangu ca kam yaam nga moom yàlla lépp lu ci suñu rëcc yal nañu ko yàlla jéggal wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.